tijji ko mu ne nga tijji micro bi. maa bëggoon booy ak waa salle bi quoi ñu may woo rek naan ma. waaw. aja waaw waaw. waaw waaw. waa ñu dem waay ñu dem des ay waay merci gaay sama gaay yéen ñu nekk ci salle bi laay waxal Momo ñu nekk ci salle bi laay waxal fii bërëbu jàmbur la déglu leen déglu li may wax fii dañoo nekk ci bërëb boo xamante ni moomuñu ko ñi yilif salle bi en ce moment ñi ngi woote ñi yilif salle bi ñi ngi woote te bu ñu moytu lii ci yëfu administration la génn ñu du dara ci ñoom bu fekkente ne loolu la ñuy wax chef gendarmerie bi la ñuy waxal groupe bu ñu la wax génne leen groupe bu ñu la wax génne leen mën nga leen a génne man groupe bu ma la wax génne leen mën nga leen a génne merci c'est bon Modou comme ni nga ko waxee rek tey ñun ay sénégalais lañ ay nit lañu fii dañ fi ñëw rek pour ambiance pour def face à face bu neex man fu may njëkkee wax ci mbër yi nañu xam ni salle bu luxe la bu rafet la waa CICES lu abal ñu ko jox ñu ko pour ñu def fi face à face ñu joxe ay garantie yu am solo yoo xam ni tey bu fi dara yàqoo ñun ñoo koy fay kon maa ngi ñaan képp ku toog ci chaise bu dara neex ba nga jug taxaw di toog di taxaw ci kaw chaise yi boo ci taxawee bu la gendarmerie yi génnee bu la jàppee kenn du la ñaanal intervention chaise yi du pour taxaw pour toog la ngeen dimbali ñu te yàlla tax parce que ñun waa làmb dañu weex dung fu ñu dem ñu dàq ñu ne kenn du leen loué kenn du leen abal tey bu ñu joxee salle bu mel nii ñu koy seetaan en direct 2STV yi dañu war a respecter suñu bopp jox suñu bopp cër beneen bi ci des suñu mbokk mbëri laay waxanteel ñu bàyyi buuxante bi ak xëccante bi ay mbër lañu bërki démb joueurs yi def nañ marche bu neex gisoo kenn ku buux sa morom wala ku dóor sa morom jour lamb ja mooy dóorante dimanche la nañ ko xaar ba dimanche ngeen xeex mais ñëw ba fii di buuxante di dóorante vraiment loolu rafetul te ay magum jëmm ngeen jërëjëf Modou. jaajëf merci Alaaji Bayi kontaan nañ ci moom bu baax a baax yéen ñaar li ngeen waxante woon bee passé ba léegi yéen ci ngeen nekk. waaw su bilaay mi ne seetaan rajo mbëri mbay maa ngi si. ci nga nekk ba tey. ki arbitre moo fi bàyyi arbitre ne prix rek ma lekk. waa di wax buur yàlla ak kattanam yeneen tubeeg yërmandem Serigne Touba ak njëriñam jox cerno naan séddaleen te kenn mënu maa teree séddu dem daaru muxti di wokkun bu baax Baay Faal bi barke Sëñ Bamba wuy ma fi kii nee na arbitre bi sifflé moo la fi bàyyi waaw yow kii day taasu rek ba combat bi taxawee ba léegi moo ngi taasu Modou Mbaye man ku ma xam ku ne xam ne jëf laa gën a mën quoi man ñëgas dë la waaw borom sëgg jàpp sigi daan waaw teegi arbitre wàcce loxo bi rek moo tee ma buub waaw man ku ma xam-xam ne dama am fula si lamb am fayda si lamb arbitre bu sifflé combat yu gën a metti si lamb ji man maa ko bëre damay xeex kii bu taxawee dëggal ak boppam baat ak tontu la barki Serigne Bamba dégg nga loolu yow Modou Mbaye kii ñu muy bëreel ak man du benn voilà man su ma laal rek laal laake te du ma xaar sax mu may laal arbitre ne prip rek man maay diriger lépp man maa koy def kii benn tubaab laa wan vidéo mu ne ma dafa tapet ragal la góor yeeg il est peur boo ko jàppee dama koy corote non képp ku xam ñëgas dë ku ne xam ko ci fula ak jom ak fayda man war bi suflee la fay neex man maa koy def te man maay calculer maay dóor maay daan maay attaqué dafa oyof moom plaqué lay bañ day përee moom la ñuy daan muy përee moom la xamee leen ko bu laa mu jaar dinaa la daan ba nga përee Modou Mbaye 11 combats laa bëre 10 victoire benn défaite kon nan la ko plaqué di yabe jaaxal na ma internet bi yaa fi njëkk a përee saison ren bi boo leen tapé ñagas de léegi ngeen gis ko day përee day daanu bay përee nañu ko tapé xool ko man mbëru mbabat laa de mbëru mbabat du bañ daanu mbëru mbabat du bañ daanu mbëru mbabat bu ne du bañ daanu voilà te loolu muy wax noonu lambu mbabat la quoi dama koy nangu mais bu dee maa moom combat arène lañ wax de maa ko man kii arbitre bu soufflé bu wàccee loxo ma dóor ko mu daanu barki Seydina am du ma bëre moom kii kenn du ne ko kaay bëre ñagas de kii kenn du ne ko kaay bëre ñagas danaa ko defal xeexi arrière voilà kii bu taxee mu dóor ko mu daanu day forcé si wax day forcé di wax man Baye Fall laa barki Seydouna Mohamed bu taxawee dëggal boppam ma dóor ko moom li muy wax ma dóor ko mu daanu moom mooy njëkk a song kii day song day yooru du gis ku kii boo bankee sa loxo mu gëmm Modou Mbaye song boobu muy sóoraale moom laa koy daane comme que moom lay sóoraale bu ma song boobu laa koy daane comme que moom damay song boobu si laa koy daane si kàddu yàlla déglu ma
kii Bawol ñëpp ko daan samay grand frère yëpp ko daan waaw kon du si man lay amee ndam quoi na leer man sa patron laa si lamb say papa laa bëreel si lamb say patron Bayi guy gi ak genn yeneen gars yi man duma sa morom te ñoom boo leen laajoon doo dugg si man maa la mën maa la bu doole mbokk yi ñoom ñaar ñooy bëree Baru Mbaye kii bu taxaw na ñagas do moo mën moo doole xam nga day nax gars yi rek mais ñi taxaw ñi ñëpp xam na ñoom naa ko mën jël leen règlement ci sama loxo bi jël leen si règlement dinañ ko damm de mais loxo bi dina damm léegi mbokk yi combat bi mooy nekk deuxième combat ci journée bi nga xamante ne mooy am le premier aca wooteel wool ñu lay jàppale bàyyi CNG ne leen sama loxo bi ku ko laalati dinañ la dagg 10% jox ma ko son na waaw ginnaaw bu ma sante yàlla julli si yonent bi di sant samay ñaari waajur maa ngi ñaanal sama papa fu mu tëdd yàlla xaaree ko àjjana bu baax moom ñam fa fekk ak ñoo ko fa fekk ñëpp di ñaanal sama yaay gudd fan ak wér-gi-yaram di ñaanal sama raq as yàlla xaaree ko àjjana ak waaye dawlo yi nga xamante ne ñoo dëkk Géejawaay yëpp yàlla moom leen ku si mel ni Ado ak Palaay xam nga ak Kelema ak sama maam xam nga di wax ni waa Sambour kaso bi fëgg la Papa Aline Mbaye xam nga maa ngi koy ñaanal yen bi yàlla na gaaw teggeeku procureur waxal si loolu soxla nañ ko moom may ga Sambour 14 maa ngi leen di ñaanal bu baax a baax di ñaanal sama mafia bi ma àndal suba guddi bi nga bëgg fee nekk di wax jëmale ginnaaw suba ñëwal waaw maa ngi sant Pape Sylla téer bu mag bi maa ngi koy sant bu baax di ko woo di woo Gammu Ndiaye maa ngi koy woo bu baax di woo sama dëkkandoo yi ma dëkkal gàddaay di woo waa marché Xelxom yëpp di wax Pa Ousmane ak yi maa ngi leen di woo si combat bi di woo Kéba Thiam kun Baye Fall bi kun combat bi sa combat la ron borom États-Unis Vétal maa ngi lay woo bu baax gis naa ni ngay jàppee si combat bi waa marché Xelxom waa Colobane sama nijaay yi may ñaanal foofu yëpp di ma fa jàppale maa ngi leen di woo bu baax a baax di woo sëñ Dame Diouf Lambaye maa ngi koy woo si combat bi di woo booy noor yi Louga maa ngi leen di woo si combat bi di ko teg si loxoy pap di woo Marème rakku Dieye di woo may ma tuuti Thier maa ngi woo kii Cheikh Siber maa ngi koy woo bu baax Kara Décor Soxna Jaara mu Thiam Bougane maa ngi koy woo bu baax di woo Paccax sama waaji Modou sëñ Modou maa ngi lay woo si combat bi di woo sama Ablaye ak Kéléma maa ngi leen di ñaanal bu baax Baye Daaru yëpp di woo Amina Pressine bu baax a baax ñëppay ñëw jàpp si combat ma jàpp brode bi defaral ko. wooteel. loolu boo ko waxee xam nga da ngay nax gars yi. waaw wooteel. waaw maa ngi woo waaw ginnaaw bi loolu maa ngi sant sama waaw ginnaaw bi loolu jàlle maa ngi sant sama ñaari waajur di sant sama yaawaloo bu baax a baax di sant waa Colobane oo ma seen fay waaw di sant waa Ndakaaru Njaay gépp ak waa Kombelaan gi ma juróo gi ma yaram waa Bawol maa ngi sant bu baax a baax yéen ñëpp waa leen woo si combat bi ngeen ñëw waaw ginnaaw bi loolu jàlle maa ngi sant waa Cité Baraag oo ma seen fay di sant mafia bi ma àndal waaw ku ci mel ni ñoom Séga maa ngi sant bu baax di leen woo waaw si combat bi ay ñoom Ibulaay xam nga ay ñoom Pape Diouf ay ñoom Nguer Ibou Nguer ay ñoom Matar ñoom Pape Diouf xam nga ay Ousmane indi liste bi waaw di ci woo gaay génne liste bi dama laa may nga wax noppil waaw génne liste te ngeen gaaw te nga gaaw waaw Kéba Thious moo fi jaar moo ma sincère waaw rafet na macha allah rafet na c'est très joli may nag ma lim bee passé waaw gaawal allez sama grand allez lent DKR maa lay wax si combat bi nga ñëw jàpp si monsieur le maire Auguste Senghor borom Gorée sama xarit waaw la woon fawoon rek ndox du bàyyi yoonam ñu dem waay waaw mafia Gorée bi maa ngi di woo si combat bi ñëpp waaw ngeen ñëw si combat bi jaaw Ahmed Diouf Couture borom marché Colobane maa lay woo si combat bi waaw Mbay Sène Kombelaan maa ngi koy woo si combat bi Xumaye frère waaw Xumaye frère maa ngi koy woo si combat bi Koso Père Koso maa ngi woo si combat Abdou bu Ñagas Seeri Issa maa lay woo si combat bi waaw Jaw Pro waaw